الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بارك برم توبا بسم الله ينمو الهائي بلا مناهي ولا انتهائي الله أكبر ma sant Yàlla julli ci Yonent maa ngi sant boroomu Tuuba amoo morom yow jarul werante yow mi ñu jàngal yow mi ñu xamal Qur'aan ak sunna yow laa di sant 18 safar daal mooy sunu yitte mooy sunu mbégte mooy sunu xéewal Sëriñ Muntaxa dundal ta wér lool yaay sunu sëriñ yaay Seexu Bamba 18 safar daal mooy 18 tànk ñeenti yu xarak bay de mooy samaniya kat yu gilem daal ak kat yu nag daal ak yaaru ginaar mu jox la 18 ataaya naana kokook ananas pom ak banana waajal ko màggal bu yàgg bi sab dal daxaar ak jinjeer ñu boole leen dal ci firigo yi bu ñu añee dal ba gan ñi dal daal ñu génne leen dal gan ñi di xewlu climatiseur yi ak ventilo yi ñu nekk di daw gan ñi di dallu bu ñu xëyee dal dugg ci wañ yi ànd akuk mbégte akuk sawarte Sëriñ Muntaxa amuñ sa fay daal ñaanal la rek daal lañ man daal yàgg fi Mbàkke te wér Mbàkke yaa regle dunya jërëjëfati Mbàkke xasida goog nooru daarayni sa soppe ba de moom laa di tagg seen mbokkum jullit seen mbokkum nonga ba Cheikh Gawad de moo ka taalif sante ko Yàlla sante ko boroomu Tuuba waajal ko màggal allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp seen mbokkum taalibe bu ñuy wax Bachir moo ko taalif mi ngi ko taalif nag le 24 alxames le 24 septembre 2020 di son bu ñu créé ci màggalu 2020 bi ñu ngi koy créé jour alxames le 24 septembre 2020 di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp nag asalaamaaleykum